Bonsoir, comment tu vas? Ça va très bien. Qu'est-ce qu'il y a bu ñaxat ñale ki leen tabareen gars yi ñu ngi leen di bëggee di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Gis ngeen jëf ju ñaaw ji waa ahlu mbirti def muy fekk kuy julli jàkkaarloog boroomam ngir julli tabaski nga ñëw jël paaka yow pour fas yéene koo rey. Man nag dafa am lu tuuti nag lu ma jaaxal avant lii mooy ñoom démb ci seen julli yi boo digloo dañ doon gaaruwaale mel ni luy préparer lii parce que da ngay dégg ñu ne na ngeen xam ne bis dana ñëw ñu taxaw di julli ay nit fekkuñu fa ay nit fekk leen fa ne leen du ngeen fi jullee. Man loolu dégg naa ko ci seeni xutba naan ay ñun bisu tay bi mooy julli dëggantaan ak waxi waye di yoo xam ne gis nga loolu waa mën a xamal nag wallaahi la xasimi yoon teg na waa ji loxo nag mais ci waa ahlu mbirti la bokk barki Cheikhul Khadim. yu mel nii nag dafa am lu ci xaw a rax léeg-léeg lu ci ëpp scandale yii bu amee da nga dégg waaj ñu ne jàpp nañ ko da nga dégg ñu ne téye nañ ko mais fan la mujj ak fan la bokk ak yooyu lu ci ëpp ñi ngi leen déglu nag mais maa ngi leen di giñal ci yàlla ne ci waa ahlu mbirti la bokk. jëf yu ñaaw yi ñoom rek ñoo ko ñeme ñoom kese ñoo ko ñeme wéruñu yoruñu seen nelaw doyut luñ yaakaar mu tas xamadi nañ fat nañu réew mi te as toq lañ te seen doole bëriwul léeg-léeg nga gis koo xam dañuy génn naan suñ doole bu bëriwul te ñoo leen fat seen doole bëriwul buñ ko waxee ñun xam nañu seen démb daa ngeen maasale ay bàmmeel di toj ay juma yooyu yëpp léegi mënatu leen ko ku xam seen démb kay leer naññi di maasale ay xabru loolu mënatu leen ko léegi lii moo leen dese waa ahlu mbirti wallaahi laasim buñ jógut ci ñoom jéyee juñ yaakaar rek mën nañ fee indi ju ko raw parce que day mel ni affaire dañ koy préparé boo xoolee seeni discours démb ay bisu tey mooy julli dëggantaan ak ay ku julliwut tey amoo julleeg wax yu waye di yoo xam ne am na yu ma dugal ci compte suñu sàmm wallaahi